fanyi male jakal kuolti bang albe joran kendol sotolono mintole Gambia Banko kan mbadi wulu jakalo felenti abanda French touch itelena ta Gambia Banko kan pour ka balwo sona dintel Gambia dengole television oni laftala akendema awarama ba abe French touch le si rangul la rangul anila matalal tabulol frijol gas kukal masingul muyalonko ikana bayol ku ay senea seta almorol bunkona capital pasir la masingul printing masingul scanning masingul kata photocopy masingul mbadi wulu French touch amanda wala han moto ni laftala isa sota French touch masimal fanal ibebe French touch le French touch mbadi wulu atal miyalonko albe France banko kan na lafta kabakaso ki adadi ma andum fanan ay futa anyama French touch nalie kacha nyoya italga container ki Gambia banko kan 40 feet container miyalonko awarata itala bakaso awarata nyao nyanding container sa futa ndi Gambia banko kan bari mukadang kabakaso samba Gambia banko kan dorong isa bakaso samba fela mola bunkono ya samba fala larankan nadiate French touch itelbe pareri ne pourka balwo sonendi Gambia dimul be French touch na lafte kacha nyola atel mi yalon ko albe sabatrin Gambia banko kan +2203152384 atel mi yalon ko albe France banko kan +3365943380 French touch itelenata Gambia banko kan pourka balwo sonendi Gambia dimul be Merci, moi sois pas merci. Merci, merci, encore merci. Merci. Alhamdulillah, Senegal, Gambia, merci. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Mbadi ngulu mbalbe kontona mbalbe jiala mbalbe bismillah la kotake. Active TV pour kana kibaro bonda na kotake muyalonko akabo dunia tonkon nano bekanga. Bye babu, Gambian artist, international artist, rap mbalah landlord. Has explained how he met the Senegalese superstar Pap Diouf. Mbadi ngulu a bay babu molamati mi yalonko a darajata Gambia banko kan kendeke molamati mi yalonko a tobata dunia be kan anum bay babu molti mi yalonko a Gambia to futandi dular jamal leto bay babu rap mbala atisolo mati a landlord a multiple award winning atisolo bay babu ti atalakata moti mi yalonko science and teng afelenti a sain kandirol ko kola kol mi yalonko lebe dending anim Pap Diouf la nyolongo Kenyala, bye babu diamuta on social media on Instagram live. Kaitandi Gambia bela ni dunia bela ko. Bye babu multi miyalonko anaye nyolong nyameng aya explain dunia bekan. Ko afangola katoleng wala siyama apuraning Pap Diouf nyolong. Pap Diouf anin bye babu ya denkilo bondi ikafumi yako malau akada denkilo di miyalonko adarajata. Kendeke. Den kilo nyin sign setting on YouTube. Million warawula abole bandi kanje. Bye babu diamta kaiten di dunia bela. Anim Pap Diouf nyolo nyadile. Fwenata nyin den kilo la ikafumi yako. Malau bye babu mole mati mi yalonko a daraja ta coming afale nyameng a Gambia to fudani bla jamal to mbe mamira abe futala dameng a mole mati mi yalonko science centre abe sabatrin jamani banko kanga bye babu diamuta anim Pap Diouf la nyolongo Kenya la bye babu ya kuma jamal fa man dan nyinda mana bari nganyina kuntu a ko findindi katun kulam yalonko akum mayata pour galon anim Pap Diouf tambita sila nyadi lela a foinata nyin den kilo la den kilo mi yalonko akuleta dunia kono kendeke ka fa den kilo mi yako Malau Active TV will be having Bye Babu live on Active TV on Sunday in Salau for a live interview. Stay connected with Active TV. We are coming live with Bye Babu this Sunday. Coming. This is all I have for you today. I will now play the video of Bye Babu explaining how he met the superstar, the Senegalese superstar, international artist Pap Diouf. This is Active TV update. Yes. Let them know. Yeah man, man you wah lem kom sawadi nakala ko biti Pap Diouf. Wa Pap Diouf absolute entertainment ñoko oyon Gambia fek maay jollof arts time bobu. Bon da nga gis ne bala lulu absolute dañ indi won Davido. Qualify dafa indi won Davido Gambia. Xam nga maay won on the soul show. Xam nga
so yaay bax tali bo yaay bax xam nga so non tie neba tie lolu bu hobbi la fi dama la blog ye ay comme hadifa mo indi pap diou fek man ma ici sol sol bo da nga gis ne davido la ñeka indi so bu indi davido mu kon sol sol bu nako la ma buga bay ba bu ñew perform sol sol charge ko $40,000 asa hadifa ibn akor no xam da nga lifin xam ma yeah man boy omar jom follow yeah after active tv comme sen len ma link rek after dina wax xam ma yeah man so after mu ne sol sol lolou dafa seer manama bu nga jappale boy te man yalla xamna ne bala ma liggeya sol sol dama amone tiofel ci hadifa kuma xam rek xamna ne ki dafa am tiofel ci hadifa xam yeah parce que borom bax la xam yeah am so bu lolou xewé man ma yegg ne hadifa d'accordou ta sol sol xam nga luma def dama dem ci sou yi davido bi ma perform without jollof art falewuma jollof art dama dem ma perform parce que la hadifa gambia la mu ngi liggey te suma demé ci soyi davido bi nafa am ñaari fans yo xamné ni us la mo nekk ñuma xamuto so lolu suma dem kanam la nekuma won di xol hadis bi de te lu jaro la baye xel la lolu la wax ne feuy ma duma fa dem parce que dama bëggoon yeb rafet waye gis nga dem bobu lan la ma indil asta dama dem ma perform xam nga feuy ma dara faransu sax joxuñ mako perform na ba ñibi fa sax mako feyal sama boba waye kay xol hadifa bu mo indi pap diouf gambia nekuma ci liste bi bokuma ci ñu wara perform ma dem taxaw ci bunti soo bi bunti pencami xol benn janxa mo mako fekk ki du bay babu manako man la kay loy def fi maneko waaw boy silsa wone degala boy comme action motax ma wax lolu way lolu la ci ñewat so gisee ma wax lolu I have a reason you know way bama jekali bi ma taxaw ci bunti pencha bi hol may anda sama bro da ha man en kan aw ma kan ñi taxaw fofu non asta ma ñew ci sa bi ma lay def fi maneko waaw mané dira ma ñew ci soobi dugana fi way xam nga ñun nekkun ci liste bi nekkun clip karab ni xam mané ma kay ma fayal la mané ko non man duma mëna dem without my brothers mané ko sama brothers yi suñ dugute man tam duma duga xam nga mu dama way lool dafa meti way dina waxa star ci gantel yi so guys star ci gantel yi ñu ne ñu no taxaw len ci bunta bi xam nga wa ñap non foguma dina defaat ben song ak ben gambian artist nak ah yalla rek mo xam waye man dal comme parce que tama ku ko buga mun nga ñew waye foguma ne man dina dem ci ken man la kañ def dara ni comme I don't believe ne lolu dina xew so ma ñewaat ci parce que dama day buga tontu xam nga dama respect sen comment ci torop so dama day buga tontu bala ma ñew ci topic bi actually ma duga ci bir ak sama boy ñu duga tok papi mu ngi pile en stuff sol sol mu fa xam nga taw ma gaay li ñu wax fofu wa parce ñoomi neen suñu gisante am nga dañ dem na wax ñoomi neen xam nga so man ma ñoo buga en ci cause de ñu ko seenu faal mu dama do fi deb ni mané ko lu xew bu dama yow xamuñ la fa fek ak bakkar mu ngi tegal pap diouf bakkan hamé nama parce que bakkan mo tega attitude gal son bi sénégalais ñoo mako défaral wala fu mo plé son bi rek son bi style relevant attitude gal parce que live studio la sénégalais papis qu'on a devant ko bégué xam dama feel so gay tap ko fénu fal mu néma do é mané ma xétanté mo mané ko dama é parce que luma gissone rek moy dama bëgg wan sénégalais né look lolé la def ni ñun ñoo leen ko daa wa ñun amuñ plateforme bi parce que ñun gambiyani ñun dañ baax torop pour dimbalé yenen nit yi waye baaxuñ pour dimbalé suñ bofa xam ma dem ci cause stage bi I prove my point dama xamné comme tay moy bes bu mako wara mi wala tay moy bes moko wara ñaaka mi gambiyani sagal ma ma dégg ñom xamnañ ma xam nga buma défé lolu nonu freestyle xam nga day soobi gaay invite ma waye ndey mbila mi sax mo wax ci may gambi ne ko elek invite na la ci stade bi nga ñew ñu defaat luñu def ni parce que tay doyaluma ne ko waaw baxna asta ma gina gambien yi ku nekk di ma advice boy bu baay sa loxo jaafa ci def ni duga na fi gina na fi xam
so lolu bu meke ci election ma anda sama brother manding mo bo ma drive yu buma ba star hay taxaw ci ganaw bu dama taxawal ci bu dama ci fana tay tay moy bes bo xamne dañ ko wara mi wala tay mo xam bes bo xamne dañ ko wara mi dama passé par ni so len defé dara daf la yow places xam lolu la ma sama brother wax manding mori aruna touré aruna touré manding mori mansa nimba ay ma exstate mana ji ji amna luma wax ni kané fin ji duma bama fen moma yobou ba ci muna ma hey amal sin suma raka demal nga def li waw xam nga rek damay ma dig xam nga yengal fofu yengal fofu yengal fofu fofu la pap du waxé né bes ni ci tay morceau juduna ci ko state bi fofu xam nga gay ñibi waxtan sama affaire ci moto bi ba aga man assalam ko gay don explain la waaw staff bi dima wax na ko lal dañ wax sa affaire karak ba dakar ni ne pa boy bi indi ko ki am dara la xam parce ñep xam na tay bobu nonu comme naka la pa melon senegal comme ting sa mari ho no wata and stuff am ama fi so non la ma tok suma neeg man sama boy ñi ngay waxtan ni rek telephone ring ba tafa nomba senegal waaw ma yame iphone modou boro momako djom modou boro yalla la yalla fay waaw motax da nga takare gambian bu bëgg nga fay moy fay da nga takare ko ci da nga teral sa wajuri you know respect modou boro yeah so podou suma iphone sax ibi hello dama waaw babu manako waaw bu dama kallab dama man la sa grand pap waaw samedi dañ am da defi ni blouri xam nga moy saraba legi serako senegal dañ am affaire ni blouri waaw legi man na la yone pass nga ñew xam nga ma invité la parce que luñu defo senegal e gambia nice na feka babu xamul na su demé fofu lu mo freestyle nonu ga dañ ko record man sama xamone comme malaw comme dañ wara duga studio ñu record comme leneen la nit yi di dégal lo xamne dafa outé ak lu ma dégo way xam nga asta affaire ci ñewé sexy loxo non la xamanté pap xam nga pap yobu na ma France yobu na ma Austria yobu na ma Italy yobu na ma America ma yobu suma bopa England ma indi suma bopa Germany waaw so fi la nak len wax ne comme nit kula defal rek waxal lu bax ci mom du la wañi dara waye nit ki dimbele la amul lo dara lo dem lu ngay dem diko saga ndey di sen ay video diko yaha te yalla xamna ne comme I got nothing but love for y'all brothers alhamdulillah senegal gambia merci